damay rek noo ko neexut dal suñu dal loolu du màggal. màggal santale yàlla Sëriñ Tuubaa. waaw te itam loo ci am ci bis bi. waaw man sëñ Cheikhouna. bokk mu ci murid yi yàkkamti màggal Tuubaa gi. man boo sëñoon du gaaw a ñëw mukk. waaw màggal Tuubaa gi. man de du ma ko yàkkamti mukk. day ñëw ma xam ne rek waaye moo sañoon. du gaaw a ñëw de. xam nga lu tax. damaa xam ne. nun dong yi rek. kenn ku ne ci nun bis boo am. la ca war lépp da nga ko def. ku ci am ngénte da nga ngénte. wallaay ku ci am siit da nga siital. ku ci am dëj da nga dëj. sunu yëf bopp nun dong yi rek. sëriñ bi nag ni man sama bis a ngi nii man. looy am na ma ko ci defal. yow dong bi nag sa bis su bopp yow nga def loo xam ne asaka ja. doo ko bis suñu caa boobu. tiitloo. màggal nu mu gën a jege. dina gën di jaaxle. di gën a tiit. ngir ragal ni. sama bis bopp man def naa ci loo xam ne dafa moom asaka ja ijub Sëriñ Tuubaa bii. lu am solo. loolu moo tax. xolo boobu tolluwaay man bokk ci ñi ko yàkkamti. déedéet. waaw wax na kay. ndax itam am na loo xam ne ngor na ko. déedéet sëñ Blaat waxoon na ko. sëñ Blaat nee woon. gor boo ko lebalee. naan yàlla naa fekke sa bis ba fay la. waaw ba fay la ko. ñun nag Sëñ Tuubaa lebalu ñu dañoo moom. waaw kooku moo tax. mag ñi ko xam mag ñi xamoon ak taalibe bi. ku ci mos a am ñaari xar da ngay rey benn bi ci tabaski gi. bàyyi benn bi ba màggal. boo amee benn xar nga bàyyi bi ko màggal. ndax tabaski defal lu dara. te tabaski gi ren jii rek bii nu weesu rek gis naa murid yoo xam ne dañoo dem lebi xar ngir tabaskee ko. xanaa murid bu leb xar ngir tabaski wala ngaa leb gëléem ngir màggal. Allahu akbar jaadu na de jaadu na. sëriñ bi man am na ci li nga xam ne tolluwaay la waaye damay wax ni. nun est-ce que bëgg nañu sëriñ bi sax. nun jigéen ñi leen bëgg de. bu yàggu rek sama mbokkum taalibe ba jàkkar ci jigéen téeméeri junne ak juróom benn fukk. te sëriñ Muntaxa mi si mos ko jox fukk junne yi mat. bëggoo sëriñ bi jigéen nga bëgg. waaw li ñu jigéen jaral ci sëriñ bi jaral ko de. te boo ne ko bëggoo sëriñ bi mu jëflante ak yow. mais jëf la bëgg. defe na koo ci waxaloon ba ne ko doo murit sax mu àdduna laa rek. xamuñu sa suñu Cheikhouna. man de suñu Saliou woon ma fii ci këram gii. ni ma dama laa bëgg dimbali. ci bëgg sëriñ Tuubaa bi ñuy wax. ñu ne bëgg sëriñ Tuubaa li koy wéral ci taalibe bi da ngay bëgg la Sëriñ Tuubaa li mu bëggoon. te bañ la ko li mu bañoon. am na solo mu ne ma ko deful noonu. su bëgg Sëriñ Tuubaa wéragut. est-ce que noo ngi foofu. waaw ndax noo ngi foofu. lii nu jàpp ni moo di taalibe bi. bokkut ak Ndour xanaa xamoon sëñ Cheikhouna. addiya sax joxewu na addiya weexal la ñuy joxe. waaw. li ñuy joxe nii du addiya di weexal la ñuy joxe. wallaay ndax addiya seen fa leen yitt yoo ci aji rek. dootul addiya weexal la. addiya da nga ko joxe li ji la xaalis la cëpp dara doo ci aj jënd yitte doo ci yéene dara waaye sëriñ bi mbooloo baa ngi sëriñ bi jëf jaa ngi sëriñ bi liggéey baa ngi jar ñam naq na sëriñ bi ñaanal gaa yi loolu dootul addiya weexal la weexal sëriñu tariyaax la ñuy weexal mais sëriñ Tuubaa kenn du ko jox weexal li ñuy joxe du addiya de weexal la loolu ab soññe ko wér maa la wax lii Cheikh Fall ko te seetal li ñuy jox nee na addiya da nga koy am joxe ko waaye doo ko am di sa joxe. nii la def nii. Cheikh rek benn bi jox sëñ bi. Cheikh Fall ne la ci des lépp arab na la. la ci des lépp arab na la. moo tax ma ne da ngay loo fa bay arab na la. loolu Cheikh Fall ko. mais addiya da nga koy am da nga koy am joxe ko. waaye doo ko am di sa joxe di sa joxe mooy ñu muy def. waaw nee na loo bay arab na la nag. xam ne suñu mbir doxaguñu sax. déedéet waaye doxuñu demaguñ sax. waaw demaguñ moo tax man la xam gi. sëñ bi ña ko xamoon. xamoon ak taalibe. ñooy dem nañ. xëy na du ñàkk benn. waaw ndeysaan. waante am na loolu. ndax xaalis. kenn mënu ko téye. moom alal bi Moussa. mbay bii di fi taw na. waaw rek waaw. dem ci sëñ bi mbaa gi soxna yi rek. waaw soxna yi sax soxna leen jëm waaw daa gis benn jigéen may ko lool. bu la waxee bu la koy tontu amul solo naa ko bokk. waaw koo ko bokk jigéen joon la doo ko bokk suñu taam mi la ko jox il faut nu gore. wallaay.